ayca waajal tabaski version 2021 Alphie Cuisine ànd ceeg REEN herbe épices diffusion bi 17h la chaque jour ayca ñu dem ci recette du jour bi. ayca waa Alphie Cuisine waa ñu dem heure bu baax bi jot na. waaw tey nañu defar ñetti accompagnement ñetti accompagnement yu neex yoo xamante ni dina neexal tabaski bi de ndax du ndawal kase de ana ñi nga xamante ni ndawal yee leen di daaneel jaañeen yeeg faaleen yeeg jàllo yeeg séeréer yi waaw kay affaire yi du ndawal kase de salade yeeg légumes yi ci lañ bokk Pack Tabaski baa ngoog REEN herbe épices tegal leen groupe légumes bi tey ñooy ñëw am na ñoo xam ne ñoo bokk groupe lu ci mel ni carotte pomme de terre ak pois haricot vert ñoom ñoo bokk groupe par groupe la daal dama leen def ay pàcc ku ci nekk ak sa groupe kay ñoom ñi ngi noonu ñoom tege ñoom daggat nañ leen teg leen ci inde bi fas yéene leen tey comme haricot vert bi moom laa njëkk def après ma def carotte bi mujjee ak pomme de terre bi bàyyi ko ba mu ñor tuuti xorom rek laa ci wis tuuti rek à peine pour mu am goût ndax yu lewet moom xajul ci Alphie Cuisine REEN herbe épices dafa ñëw gën a neexal suñu tabaski sàppali ko ba mu saf sàpp andi ci goût andi ci couleur lépp nekk ay épices naturelles kay deuxième groupe baa ngoog ñoom poivron la ak ñoom aubergine ak ñoom courgette ñoom ñoo bokk groupe ña nga noonu dugg ci biir fas yéene joxante seen ay saveur ak seen ay couleur ñu sotti ko bien ci poêle bi ay salade la yoo xamante ni neex na defar yomb na defar légume am na ci marché bi dafay di rafetal table rafetal sunu dressage andil ñu vitamines yeeg minéraux yi ñu soxla ba pare ngënee li daal ndax fruits ak légumes moom lu ñu ci lekk du doy consommons 5 fruits et légumes par jour moom defe naa miin nañ ko koy tey épices yu légume bi mooy dugg mu nekk benn mélange yu épices boo xamante ni saf na paprika xorom ak poobar ak yeneen mélange épices yu nekk ci biir moom kese laa ciy def sànni ci tuuti xorom huile d'olive tarkal la bàyyi ko mu sauté nag su la neexee nga daggat tuuti laaj def naa ci au dernier moment benn moitié soble toujours rappeler leen que Pack Tabaski bi mi ngi disponible ba léegi gaaw leen njëkkantoo ko mu jeex am ngeen point de vente boo xamante ne le 10 ak le 11 ci si plaza petite foire bu fa am boo xamante ni su ngeen demee di ngeen fa fekk REEN herbe épices pour mën a def seen ay achat tomate seetal ma xob bu xeetu tomate bu bëri ñam waay man dama bëgg Espagne seetal ma lii rek tomate yi foog ñu ñëw ci ndax dañu bëri variété bëri couleur bëri te seen ay goût bokkul nañ ko dogee moom beneen groupe bi la tomate avocat concombre persil ak maïs doux ñoom ñoo bokk groupe ñoom duma leen togg dama leen di bàyyi nii cru am naa fi ñaari salade cedd ak benn salade crudité kay sama gars yi muy accompagner feeti de day rafetal table yi de am na ñoo xamante ne sax bu ñu dressé def ndawal bi duñ ko laal ñoom ci salade yi la ñuy dem pour ñi nga xamante ni dañuy suivre régime am naa sama benn suiveur bu ma ne Alphie gën a ñëw ci légumes yi pour ñi nga xamante ni dañuy suivre régime pour faire le plein de vitamines xoolal ma boobu avocat di ma saf smoothie moom boo ko jàppee ak tuuti banane ak tuuti meew ba smoothie ko dégg lu neex kay war nga paccal ci tuuti limon rek wis ci tuuti xorom lekk ko noonu persil moom tam dinaa ko def ci ñetti salade yépp parce que herbe aromatique yi dafay faciliter suñu digestion kay comme épices légume bi tey moo ñu accompagner ci gamme REEN herbe épices bi comme ni ma leen ko waxee am ngeen point de vente le 10 ak le 11 ci si plaza petite foire bi fay am da ngeen fay fekk REEN herbe et épices pour mën a def seen achat yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk Europe nag dugg leen ci site internet bi pour mën a commander ñi nekk Sénégal ñi nekk boori Ndar booru Casamance Fatick Louga Ziguinchor Ourossogui yéen da ngeen di jël numéro téléphone bi su ko defee ñu livrer leen fépp fu ngeen nekk GP itam ñi ngi fi pour andil leen seen ay bagages kay sama benn suiveur ba ma nga ca France moom Belgique du moins moom nee na jot na ay épices am léegi épices légume bi moom laa def toujours ak beurre tuuti huile d'olive pour revenir beneen légume bi nga xamante ne dama ko sauté muy pomme de terre carotte bi ak haricot vert bi ñoom dama leen sauté beneen bi amoon poivron bi tam ak berenxena bi ñoom tamit dama leen sauté dolli ci persil mooy des ñu daal di rectifier assaisonnement bi dolli xorom su la neexee wala nga dolli waat ci épices légume bi sinon bu leen fàtte ni pour tabaski bi am ngeen pack bi am na nokkos am na épices viande am na épices lakk yàpp am na épices sauce ak épices pour touffer
voilà boobu ngeen am ci paquet bi mais nag su ngeen jëndee seen pack ba pare mën ngeen ci yokk yeneen bagage comme lu ci mel ni épices légume bi voilà ñu defar vinaigrette bi nga xamante ne mooy dem ci salade crue bi moom tamit ma tibb tuuti ci épice bi dóor ko ci def citron moitié citron benn kuddu mayonnaise benn kuddu moutarde mayonnaise bi daf ciy andi cas waaw surtout bi am avocat bi daal di def tuuti poobar monté ko nag ak huile d'olive voilà émulsionné ko ak huile d'olive voilà salade yi nii rek boo ci lekkee dégg jàmb de waaw da ngay foog ni soo lekkee salade yi doo suur waaye soo ko jëlee nii rek dóor ci bu baax a baax ah dafay mel ni nga dóor sa ginaar wala nga dóor sa ndawal de maa la ko wax léegi dañ koy émulsionné ak huile d'olive bi duñu fàtte dolli tuuti xorom su fekkee dafa lewet am na sax ñoo xamante ni buñ dressé seen table xorom beeg poobar bi toujours dafay nekk ci table bi pour mën a dolli voilà maïs baa ngay noonu di dugg waaw moom ci groupe cru bi la bokk nañ ci dóor vinaigrette bi waaw kay yëngal tuuti yëngal rek bala ñuy tas avocat yi waaw kay defe naa dressage moo ci des de yëngal ko yëngalal ana sama suiveur yi team croustillant waaw nuy naa leen nuy team fromage team REEN herbe et épices waaw sama gars yi nga xamante ni dañuy jënd di yóndee seen photo maa ngi koy gis ci Facebook bi kenn du yéen waaw ci Instagram bi tamit waaw koy sama gars yi fay suivre TikTok bi ak Snapchat bi tamit jaajëfal naa ñëpp kenn du yéen yokk leen abonnement yi rek te partager vidéo yi QR code bi nag ñu may affiché nii da ngay jege si sa téléphone rek boo jege silee sa téléphone rek dugg ci réseau Alphie Cuisine ok kenn du yéen sama gars yi jaajëfal naa leen tarkal la gis naa yokk affaire yi ni mu yokkoo waaw kay gars yi ngi suivre fu nekk félicitations yeeg encouragement yee ngi ñëwee de partout maa ngi jot seen ay message di ko lire dafay bëri moo tax duma ciy mën di ñëw mais maa ngi lire yëpp jaajëfal naa leen sama gars yi kenn du yéen ok léegi pack baa ngi noonu tegee ñetti salade ya tege na fu ngeen toogee defe naa ñu dem ba suba moo ci desté waaw ñu dem ba suba je vous souhaite une très bonne dégustation jël leen numéro téléphone yu baax yi site internet bi pour mën a def seen ay commande bala yéex ñàkk rombati réccu waaw kay REEN herbe et épices waajal tabaski ci Alphie Cuisine version 2021 moom laa la wax léegi waaw kay jaajëfal naa leen très bonne dégustation et à demain ca waajal tabaski version 2021 Alphie Cuisine ànd ceeg REEN herbe et épices diffusion bi 17h la chaque jour